alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaam ala rasulillah waa ma la seen mbokk seen xarit seen am di jaam imam Ahmed Makhtar Kanté di leen souhaiter un bon dimanche di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Où que vous soyez, que la paix soit avec vous. demoon yëngal yaram bi tuuti rek def suñu doxantu wala suñu marche ni ñu ko ñuy saytu wérgu yaram am ci xam-xam di ñu ko digalee médecin yi ak lépp lu aju ci xam-xamu médecine ak yaramu doomu aadama may faral di leen nettali nag léeg-léeg yi may gis ci mbedd mi te lépp nekk lu ñu war a jàngat ndax li ñu xam mooy ne ñaari aaya moo am te aaya ci arab bu ñu koy wax li tubaab di wax étymologie mooy kawteef kéemaan loo xam ne daf la war a delloo ci loolu lan la wund ak lan moo nekk ci gannaaw loolu wala kan moo nekk ci gannaaw aaya bi mu am daanaka ci tënk ñaari aaya benn aaya bi mooy aaya bi nekk ci téere borom bi subhanahu wa taala mooy aaya alquran yi yeneen aaya yi mooy li mu bind bu ko defee ñu war di ko settantal di ci jàng loo ci gën di jàng nag di gën di yeewu di gën di nite di gën a xam noo war a doxalee foo war a teg sa tànk su ko defee sànq bi may doxantu ma njëkkee fi nga xam ne xëy na moo gën a xoromu mooy benn ci sama dàll yi gis nga vidéo boobu ma commencé benn sama dàll bi dàll gauche bi moo fëq heureusement moo pëqatiku heureusement wóori bi ñëw mooy xale yooyu di defar ay dàll bu ma ñëwee ci kër gi ma ne ko defaral ma sama dàll yi dama ko jëndoon xaw ko négligé tuuti léegi nag renforcer ma ko ndax dama bëgg di ci def tuuti sport marche mu renforcer ma ko heureusement bu ko renforcer wul woon kon boo moytu dana doy waar parce que dafa fëq ci yoon bi heureusement beneen couche bi ci jiitu woon mi ngi ci woon ba tey comme ni ngeen ko gisee gis nga couche bu noir boobu laam boobu la ci dolli woon alors loolu foofu tam am na lu ma fa jàng mbokk yi mooy que su fekkee nay moo taxoon ma bañ a jënd daal yu baax yu bees kon tam tooñ naa sama bopp ba dëbb daaxee ko noonu ba lii fekk mi ci bu fekkoon tamit du nay mais négligence rek ak bëgg lu yomb quelque part kon itam tooñ naa sama bopp gis nga yooyu yëpp ay jàngat la su ko defee bi may doxantu ma wër benn rond point gis benn muus bu sonn ndeysaan mi ngi tëdd bokk ku xam muus di leen observé di nga gis façon position bu nekk dañ koy def seen yaram dafa flexible mi ngi bokk mais boo xoolee façon bi di nga xam ni kii mënatul boppam dara mi ngi bokk ci catu rond point bi ak jardin bi ko wër nga xam ne lii oto daf ko laal yaram baa ngi tooy xepp xam nga xaw na taw ci suba si noonu ak ci guddi gi ma romb ko taxaw xool ko ne kii de waruma ko mën a jéggi continuer bi ma siggee jéem a xool kan moom ci war a mën a jàppale ma gis benn waay mi ngi yor kursam di jéggi taxaw gis ne maa ngi xool muus bi mu taxaw xool tuuti continuer taxawaat xool tuuti continuer di dox di dem yoonam quoi ma gestuwaat gis kenn nekk maa ngi en face ci benn boulangerie benn waay génn très bien habillé ñu ngi sol lu rafet gaare benn 4x4 bu yànje bu bakkane ni ko xale yi di waxee jënd nag yamuy jënd gis naa daal catu mburu beeg yooyu xam naa daal yu am solo yooyu mu daal di taxaw ci booru oto bi bi muy waaj a dugg moom tam mu gis ma taxaw mu xool muus bi mu def benn petit sourire dugg ci oto bi taal dem ma ne cey ndeysaan jéemul def dara pour jege si war a jéem ma jàppale gis nga ku nekk ak kon sa journée ni ñu koy lijjantee léegi nag ma ne waaw léegi nan lay def jékki-jékki rek ma gis waa ji borom course boobu jéggi woon jeune la de di dem ma gis mu taxaw ma woo ko kaay jege si mu xaw a hésité ba mu yàgg mu ñëw ma ne cey ku bëgg lu baax rek yàlla dina la dimbali même boo hésité di nga mujj am Pastef ñëw mu jéggi tali bi ñëw bi mu ñëwee ma ne ko xoolal kii xam naa dama ragal oto moo ko laal xam naa moo laal ni faar yi wala sax colonne vertébrale bi gis nga mënul bouger lenn rek laa gis ne moom lañ ko mën a defal
mooy ñu jàppoo ko mën a yow fexe ba jéggil ko tali bi ñu yóbbu ko comme ci jardin bi ñuy teg ko ci jardin bi su ko defee oto yi bañ ko jekkali ñu bàyyi ko yàlla nag. mu xool ma ba mu yàgg ne ma waaw ma ne ko dañ wut bant rek teg ko ci nii rek pousse ko ci jardin bi bañ ko sax laal ak suñu loxo parce que kii doo xam yan feebar moo nekk ci yaram bi ak yu ni mel rek mu ne ma jaru ko rek mu jël catu baaraamam téye ca nopp bi noonu yëkkati xëcc muus bi jéggali ko rond point bi teg ko noonu muus bi siggi dox tuuti daanu mu ne ma kii kay oto moo ko laal gisoo tànk gauche bi moom lay lem dafa mel ne tànk gauche bi moo damm mi ngi mel ne muus bu ñu sotti ndox bu tàng noonu nag ma xool ko muy dox di titubé di yëngatu noonu di baajoo noonu ba mu yàgg mu di baaje noonu ba mu yàgg mu daanuwaat ba mu yàgg mu jógaat ma ne ko pourtant kii mën na am mu dund de benn gardien bu nekkoon à côté daal di jéggi ñëw bu mu ñëwee xool ko daal ne kii moom xam naa ni oto moo ko laal te ci suba si la war a doon rek parce que bu doon guddi gi la kon beneen oto jaar na ci kawam ba mu faatu parce que duñ ko gis fii ma ne ko wax nga dëgg li nga wax de xel nangu na ko ma ne ko kii mën na am mu dund xoolal mi ngi yëngatu ma ne ma kii ni ma ko gisee nii dama yaakaar ni tàngaay bi moo ko jàpp nii rek li ngeen ko yëngal nii moo tax li mu dese ci doole rek ak kattan moom lay jëfandikoo nii mais kii ni ma ko gisee nii dana ma jaaxal mu dund ma ne ko kon nañ ko bàyyi suñu borom rek ñu pousse ko teg ko ba ci wetu diggu jardin bi mu doxaat ñëw ba mel ne luy bëgg jékkiwaat tali bi ndeysaan ma ne waa ji nañ ko jàppaat rek waa ji yëkkatiwaat ko yóbbu ko ba ci diggu jardin bi mu tëdd foofu bi mu tëddee foofu jóg mel ne luy doxaat foofu nag mu tëddaat nag carrément ma ne gardien boo ma doon waxal gis nga ci yaakaar naa li nga wax loolu la de li mu dese woon ci doole daf mel ni moom la doon jëfandikoo noonu ma ne wax nañ ko bàyyi foofu rek suturaal ko am benn xale xaw ma day yelwaan xaw ma da doon jaar jéggi bëgg a dem foofu ma woo ko ne ko lu ki sa yoon ci lii da nga fiy dem rek di ko xool jël bant wala xeer di ko yëngal yeneen xale romb la ñëw di ko sonal ma ne ko bàyyi ko noonu nañ ko suturaal melal ni gisoo ko jéggil nga dem dox sa soxla te nga bàyyi ko foofu mu jéggi daal di xale bi daal di dem léegi nag gardien bi waajooju nag def loolu ma ne ko lii nga def de jaamu yàlla bu mag la parce que lii ngistal amu ci wut ngërëm suñu borom rek moo tax nga def ko parce que bu ma la wooyee bu la neexoon kon ne bañ a dem mais li ma yëg moom nga yëg moo tax bu ma la wooyee nga wuy si nga ñëw jël sa loxo jàpp ko ndànk ak ñeewental ak raxma ak rifq yërmande ak douceur nga teg ko fii mu daanu nga yëkkatiwaat teg ko ne ko yow tam suñu borom subhanahu wa taala dana la dimbali dana la yëkkati di nga dem ba sonn ñàkk kartan am soxla moom tam mu yëkkati la may la kartan waa ji xool ma ne ma xam ma ne ko waaw ma ne ko lii ma waxtu sama wax bopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu nettali ne am na nit koo xam ne xaj la jël may ko ndox te fekk mi ngi sonnoon mar yàlla yónnee malaaka ne ko aljana ma ngi ci foofu kon bul xeeb lii waa ji tegu ci baax daf ne rek daal di continuer dem léegi gardien bi mag la moom mu ne ma li nga wax nii sëñ bi am na solo de mu ne fan yii rek maa ngi déglu kaset benn borom xam-xam bu mag muy wax ne benn sànq lañ rek boo rey ci tooñ ko rek rey ko noonu rek ci fo mu ne sànq lañ yëpp dañ ko yëg di ko jooy borom bi ma ne ko waaw loolu kay mën na bàyyi ko ci alquran ma ne ko kooku borom xam-xam dëgg la li mu wax xam na ko de ma ne ko xanaa xamoo yonent yàlla Suleymaan ba muy jaar ak ay gàngooram di dem ci benn tukki xorondom ba mu ne yeneen xorondom yi daw leen ngeen dugg ci seen biir néeg ngeen gasu bu baax dugg ci biir waxul woon pour sauver boppam rek waaye yeneen xorondom yëpp la bëggoon sauver kon ñoom bëgg nañ sauver seen bakkan kon tamit lépp loo xam ne lor la ak di leen toroxal nit waru koo def rawatina jullit waru koo def mu ne ma waaw dëgg la de mu ne ma man temps yi la sax dama gis fële ay nag yu fi doon jaar ma gis daal ñuy yuuxu noonu rek mba te doonuñu ko woon def mais bi ma doxee tuuti dem ci kanam laa ne kon lii la nekk am na beneen nag boo xam ne benn oto daf ko laal mu jonkoon foofu mënatul dem mu ne nekk nag yi xëy na loolu la ñuy jooy noonu ma ne ko gis nga de gis nga mbokk yi di laa gis tey mais en même temps wax naa gardien bi ma ne ko mais xoolal lii tey amuloo fenn foo mën a woote ba di ñëw xettali ko te tey waroon nañ mën a organiser wu ba tey nga am sa benn numéro téléphone woote oto ñëw muy sapeur pompier muy lu mën a doon ñëw toppatoo ma la ni ñu amee sapeur pompier noonu la ñu war a mën a amee tamit ñoo xam ni dañu xereñ dañ leen a tàggal rek ci ñuy toppatoo ma la ñu ñëw kon
kii suñ ko jëlee teel ko toppatoo mën nañ ko sowe noonu laa ñëwee sama xol bi naqari lool mais may dox ba bëgg a egsi ci biir kër gi gis beneen muus bu rafet bu jongal ci benn wetu garab ma ne mën na am yàlla dafa bëgg léegi seddal sama xol ci muus bu rafet bii ma gis te fekk maa ngi bàyyi muus ba xaw a sonn fële wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu